ok salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ bi ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax di la ñaanal gudd fan ak wér mbokki donga yi comme nañ ko baaxoo daan def rek si jamono bu su nekk saa su ne ginnaaw bi nga xam ne yàlla dogal na ñu dénk la sa bopp seen bopp te it kenn ku si nekk maanaam xam na maanaam li nga xam ne moom la jëlee ci biir daal donga yooyu nag ñooy gën a feddali seenu xasaay ak seenu jaayante gën koo yeesal ci yow te it sëkk wuñ leen lu dul ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala ngërëm nga xam ne moom la Seexul Xadim defoon ci Seex Mansuur ngërëm loole rek moom la ñu sàkku si yow nga sotti ko si ñun gannaaw loolu damay leeral li nga xamante ni si ne moom la fi dongo yi jot a dajale boobaak léegi ndax lii sax xëy na du benn yoon waaye at yi yëpp ñu ngi koy def li nga xamante ni si ne moom lañ dajale lépp mi ngi toll ci 612 000 francs bi nga xam ne si ne génne nañ fere yi yëpp mooy dépasse yi lu demee ne si kanet yi ndax kanet yi yaakaar naa fukki 18 kanet la boisson yi tamit jus yi mi ngi toll ci ay 350 ak xar yi nga xam ne si ne ndékki yi nga xam ne si ne moom lañ doon joxe fii lépp mi ngi toll ci 393 950 moom la dongo yi jot a dépassé fii ci ëtt bi li nga xam ne si ne moom moo fi des nag ñu baaxoo nañ ko daan defe rek pour jébbal la ko mu toll ci 318 050 francs incha allah loolu lañ ba bëgg a jébbal bu ko defee ñu jox suñ moo rek moom mu yor kàddu dongo yi incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen sant sëñ bi ñoo ngi lay nuyu di la ziar di la ñaanal fan wu gudd ko ànd wér li nga xam ne moo doon sunu yéene mooy màggal gi li ci nekk nga xam ne moom lañ ci war a def ñun dong yi ñu def ko ndax ñun ñoo ko moom képp ku ci defit ñun nga dimbale ndax màggal gi ñun la war ñun dongo yi te dongo it dafa am loo xam ne ni moom la moomoo jëf comme jëf nag boo jëfee jariñu te lu toll ni Cheikh Mansour Diaw ni nga ko waxee jëf ci bu baax dafa am solo képp ku dégg suñ kàddu ak foo man di nekk loo defoon ren jii bu déwénee na nga ko yokk te ñu yokk ko góorgóorlu bu baax comme ni mu ko waxee ñu tege ci siraatal mustaqim góorgóorlu ci ndigal yi te bàyyi tere yi bañ ci seen loolu mooy ak bëggam bu sañoon itam képp kuy taalibeem da nga am ak njub akuk dégg akuk taalibe jëf bu baax a baax lépp luy tere bu mu ci seen loolu mooy bëgg-bëggam moo nekk ci xolam moom lay waxee moom lay doxee loolu mu bëgg nag dañ ko ci jàppale ñun taalibe yi lépp loo xam ne daal soxla na ko ci kër gi te ñu man ko nañ ko defee ni mu ko bëggee lu kawee suñu jot ñu ñaanal la bu baax nga yàgg fi loolu te ànd ko wér jaw baax na jërëjëf sëñ Ahmed. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. maa ngi leen di nuyu baax di leen sant ci taxawaay ak gëm naa leen ci baaxoo wax ne man nekkuma nit koo xam ne nii damaa ñeme ëllëg dama ko ragal yàlla xam dama ko ragal te yóbbaale fi loolu la namit bëgguma ko lu mu lënt lu mu tuuti rek bëgguma ko yóbbaale yomal xam yàlla xam na ko moo taxit ku ànd ak ma nit bu ma soy loole ca ngay dox bu baax a baax ndax ànd ak nit ki muy dox mu wóor na dafa gëlëm te ngëlëm te nga mën ca dara te waxu ca loolu tam bëgguma ko te nit ki boo ko bëggee jariñ dëgg fa nga jaar te muy dëgg da nga ko fay nangoo jaarale làqutu bañ ci am lépp du lu leer doo ci wut marta ba addu doo ci wut dara fas yéene nam jariñoo rek te sëriñ bu ne war na xool bëtu yërmande ay taalibeem nun mën a mucce bis bu set ak lu ñu topp sëriñ bu ne xalaatam bu ne jëfam lu ne lu mën da dugg lu ne yàlla xam fas yéene ñu ay taalibe mucce rek mooy warteefam yàlla xam na ko ay dugg sëriñ day muy na dugg ba fexe ba taalibeem ay mucc loolu muy dugg sëriñ dëgg waaye nag léegi si li xew dafa bari torop yëf yi soppi ko daal marta ba boo ko bëggee teg ci sa làmmiñ pooseel wala bu ci yàlla andul rek du dem tege ci suuf ndax da wax naa ne ilmu diraayat ilmu wilayat kenn suutute bala am ak biir siis kenn suutu lañ ci
te ñoom ñaar ku ci ne jàllal la nga ay junni taalibe te jëlloo waaye jàllal te jëlloo baaxut nga jàllit gars yi jëlluñu baaxut njub lañ koy moo tax diggalee nii ak njub bis bu set la ma daan wax moom lay gën a fetti li di ko wax ko ci yor lu araam ba moo ko jox ko yor lu mënut na ko yóbbu seen kër daamu leen yàlla topp ci sëñ bi te xaar seen ëllëg yàlla xam ne ne ko da ngeen ëcc mucc moo ma gënal seen i dërëm billaahi moo ma ko gënal moo ma gënal téeméeri junni yoon ndax man du ma lëmas di wutal nit di demal xam di lëndëmal du ma ko def te bu ngeen ñaqee jox ma ba jël ñaq wi lekk ko yaakaar rëcc naa yaakaar noos naa noosu guma ndax am na lu lay laaj yomat xam nga war a ko rendre compte sa diggante sa borom loola dafa des sëriñ mbirum moom dëggantaan sëriñ du fii fële la kon nag ma bëgg yéen ngeen jëmbatu te àndoon nekk benn booleeg jàmm yàlla daal booleeg maandu bu baax a baax a baax li ma wax barki démb ba léegi jumaa njëreem démb baa fi julee mbay fay mii barki démb baa fi demee yàlla xam foofu ba léegi du ma fi julee ànd na ma ak benn waaye ñëw ci jumaa ji mu yor portable ma yor sa portable ñu teg suñu portable julli aju moom ba noppi ñu génn waa ji fàtti portable am sama xarit bi ma ne xaaral ma woote portable bu nanguwul wuyu mu wax waa ji fay ko te nekk biir jumaay Seexul Xadiim nga xam kon la suñ tubaab doon xeex ak tubaab ba kii def na lu ko gën a garaaw la suñ tubaab doon attaqué tubaab ba taalibe bu nekk biir jumaay suñ tubaab def na lu gën a garaaw loola mu jël def ak doomu aadama la suñ tubaab bañ def na ko koo keroog war na koy def kër Seexul Xadiim loolu laa wax ne man kër Seex Mansuur Jaw gi waggar leen seen bopp yéen sell leen jub leen jubal leen ragal leen yàlla maandu leen takku leen te waaj seen ëllëg ku ko def da nga rëcc te man gis nga sàmm bu dem ba ñibbi si andi yetu neen metti na de sàmmi ba ñëw andi yetu neen sa jur jufal si wut metti na trop loolu nag sëñ bu mu war sëñ mu ne war na koo daw tam ndax lu bari des na aggut ndax kii lay raamal kii la sukkal ñaq jox la ndax yow xam nga lu nga ëppalee sa digg sa borom xam nga la nga fa ëppalee xam nga ko yaa ngi nelaw muy nelaw ngay lekk muy lekk ngay jóg mu jóg rek nga yaakaar yaa ko ëpp martaba te fekk mën na la ëpp martaba rek sukk raamal ëpp la martaba moo tax suñ encadré woon ci biir kër ñun ñëpp sëñ Tuubaa la ko sëñ Tuubaa jox màgg mbal mat ci kaw kurama uy am na Seex Xaadim tegoon jox ko fi cër ci kaw keroog sëñ Basiru Mbàkke naan jërim ka dal suuturaale jàkka ji dafa bari ay fel da ngay toog feli ak si fii sa bopp bi sëñ Basiru ko wax jiite sa bàyyi amoon na fu bërëb boo xam kenn du fu toog ko action koy bërëb Cheikh Mansour Diaw la xam nga kon koo xam jaamukat yàlla dëgg nga yoon noonu de te loolu la sëñ Tuubaa doon woote Ahmadou Bamba ci biir Cheikh Mansour da ko fekk ci biir diin islam mu gërëm ko ci yéen itam suñ ngërëm na leen fekk ci biir diin islam ma gërëm nañ ci loolu mooy man mi itam ngërëmul Cheikh Ahmadou Bamba maa ngi xaar ci biir diin islam cadre islam du ma ko génn toog fa di xaar sama wàll sëñ Tuubaa damay fekk ci biir diin islam jox ma ko ma ngi yéen seen wàll ngeen toog xaar fu Cheikh Ahmadou Bamba mu dikk jox leen fa loolu te loolu maa ngi koy dagaan moo ngi koy fasaale itam yàlla xam ne ni du ma tëdd ba bët set te fàttaliku ma leen bii lee ci ay xalaat kii yéene ak nu ngeen mën a jàllee noonu mën a mucc loolu damaa ñor xom ndax damaa xam àllaaxira di dafa diis damaa xam ne xat na te man fa dara jafe na te sun borom neexul deret wañu ko am doole ba noppi wañu ko dénkal ay mbindeef ñu ay ruu yow nan nga war a fan nga war a jaay ruu yi war a topp nga war a lijjanti ab taalibe bi kenn du ko bàkkoo ko tiitaroo da ngay feex noom jëriñoo yomal xeam moom moo tax yàlla xam ne waaye sama taalibe sama damay yàlla tiitaroo xam da ngay fàtt
ba suñ ko borom ati del isaab di la réglé lu bari boo tax nga fàtte foofa boo tax nga war ko fàttaliku fii wala ngay fàtte foofa te yàlla ku mu wéetal dafay metti te yàlla fokk mu wéet ak yow moo tax na ma bëgg bala mu wéet ak yéen ñu di leen teg ci kuusu ba jéem seen borom kenn ku ci ne bu bàlli benn bàkkaar rek bu leen fore yooyu jëf portable boobu waa ji jëloon na ngeen si juróom-ñaari at du si jóg ki dem ba ma roobee jumaa ji yàlla xam ñu ko teewul du ma fa am tuyaaba fa mu dul teewul du ma fa am tuyaaba kon bërëb boobu mu sàcc portable yàlla xam mënu ma faa teewul li ma ko di def rek Cheikhul Khadim lam bañoon di ko combattre ak tubaab yi ko digganteem ak ku ne nga ñëw di ko def ci biir jumaam rek tey waaw pourtant biir tubaab yi na nga fay def loola nga fay tooñ sa borom dafa def lu ñaaw di ko wax moom mu toll ne noonu fàkk ba mu set nga ñëw di taxal buñ la bàyyi rabgal bi teelu rek waaye dana leen ma sa jàpp kon nag bala ñuy yàlla jàpp yéen da ngeen may dimbale jub rek yàlla xam na ko ku ci jub di def lu baax di ko wax bul ma siyaare ci bul ma nemmi ko bul ma jox mën naa digal yàlla xam na ko loolu laa leen digal yi ñëpp mooy la ci loolu rek kon da ngeen jariñu ma jariñu te gërëm naa leen sant naa leen nag ndax àndandoo ngeen takku ngu mën te digguma ci yéen dara sikk na mu ko ji naal rek la naal ko aw tagg nag mu ko romb du ma ko ŋaas ko maa ngi leen di ñaanal te da leen dëgëra leen teg leen siraatu mustaqim jébbal leen seen borom ndax te Ahmadou Cheikh Mansour mi ngi sonn nañ ci suñu borom la ku sonn nañ ci tariixa bi la ku sonn nañ ci mbokk gi la te bis tey loon robam rob na fexe rob fa daal rek ñu ngi leen ñaan di leen gërëm di la sant jërë ngeen jëf sama xol seet gu yàlla jërëjëf sëñ bi ñoo ngi sant bu baax a baax bi yëpp ñoo ngi sant bu baax a baax ñëpp rek comme ni mu ko waxee ñu góorgóorlu bu baax waajalaat ko déwén tey Cheikh Mansour it comme ni mu wax rek neñ bi mu teewee ci sëñ Touba daa am kilifa yu ne ko lu tax Cheikh Mansour nga seexal ko mu ne ko ndab lu fees la yomb naa fecc li Mansour day ndab lu fees yomb naa fecc li ndab lu fees nag buñ ko feccilee nañ fexe ñu ne suñu ndab ñu fecc li ko yàlla mën na ko yàlla na ko def ci barkab alxuraan